Info 228 du Sénégal. seen bi leen jox xibaar yi wér te wóor. dal leen ak jàmm ci seen site internet bii di Info 228 TV Sénégal yéen ñi nga xam ne saa yu ne rek yéen a ngi taataan xibaar ci seen site internet bi li gannaaw loolee dañuy àddu wax ci mbir mu doy waar mi ngi xam ne xew na niki tey jii ay kàddu yoo xam ne kii di Assoura Fall yëkkati na ko ci page TikTok am di ko teg ci ki nga xam ne mooy Macky Sall di ay saaga yoo xam ne yu ñaaw a ñaaw la di ko teg ci deru Macky Sall kii di Assoura Fall doon na saaga Macky Sall ci page TikTok am ngir loolee ba merloo nañu bari ci APR rawatina ci bari ci réew mi di Sénégal ba tax na loolee ñu bari di ci yéey di ci yàbbi génn wax ne kii di Ousmane Sonko na jël ay dogal kii ci Assoura Fall ndax bu yàggutoon Ndiaye la taxawoon fële di Assemblée nationale di wax ne képp koo xam ne nekk na ci TikTok bi wala mu nekk ci beneen internet di saaga wala muy wax naka su dul noonu dinañ ko gis jàpp ko ba teg ko loxo ba tax na doolee mer loola ñii di waa APR mer nañ ci ba futtu ba tax na ku ne di ci yéey di ci yàbbi gannaaw bu ñu waxee mbir moomu ki la di procureur bu Sénégal daal dinay jël dogal ci dossier ki la di Assoura Fall ngir wax ji mu wax dañuy wéy di ànd ak yéen ci mbirum Assoura Fall kii de maître Moussa Diop moom nag daal dinay génn wax ay kaddu daal di ne yoon ni muy doxalee dara baaxu ci daal di yëkkati ay kaddu teg ko ci kii di procureur nee na procureur daal war naa def liggéeyam daal di jàpp ki nga xam ne mooy Assoura Fall ndax bu yàggutoo Njaay kii di Abdou Nguer ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko ci plateau ci émission boo xam ne doon na ko amal ba wax ca loo xam ne jéggi na doyo ba wax ca naka sudul noonu ba tax na loolu fekk nañ ko fa nga fekk ñi jàpp ko daal di koy tëcc ba tax na nee na réew mi di réewum Sénégal jugagu fi ba tey kumba am nday ak kumba amul nday ñu ngi leen di jox dig daje di leen jaajëfal ba beneen yoon Info 228 TV Sénégal seen bi leen di jox xibaar yu wér te woo